أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang moo leen di nuyu te di leen sargal waaye di leen ndokkeel waaye di leen bal ak waaye di leen balu ak ci lii nga xamante ne noo ko bokk di leen nuyu bu baax ci turu ki nga xamante ne moo fi nekkal njabootu Cheikhul Khadim gépp di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko te àggaleel ko ci barkeb Serigne Touba mi nga xamante ne moom la fi toogal di nuyu bu baaxit Serigne Khalid Mbacké mi nga xamante ne mooy sunu kilifa di sunu buntu ci Serigne bi te nekkal fi Cheikh Ibrahima Fati moom it yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko te sàmm ko te aar ko waaye di leen siyaare yéen ñëpp it di ñaanal sunu wayjur yi nga xam ne bi mu fi jógee it yàggut di Serigne Bassirou Anta Niang moom it sunu boroom xaare ko aljanna te atte ko ci yërmandeen di nuyu bu baaxit sunu mag sunu xalifa di sunu xarit di sunu lépp te moom ni ma koy waxe mooy pas-pas la boo xamante ne bu dëgër ci yoonu murit boo xam ne ku jàpp ci jëmmam mën ngaa am ci Serigne Touba pas-pas bu dëgër boo xamante ne dara luy yóbbu sam xel duutu am muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou di rafetlu bu baax taxawaayam bu rafet bii nga xamante ne li maamam doon ñaan ci sëtam yooyee mu doon ñaan ci Matlabul Fawzayni sët yooyee de mën nañ ne Serigne Abdou Samad ci la bokk moom Serigne Souhaïbou ndax ñii nga xamante ne noonu lay sonnee yoon wi nga xam ne fenn fu nekk lay taal otoom di fa dem di dox jàmm di dox loo xamante ne moom la Serigne bi bëggoon man damay wax sax ne Serigne Abdou Samad dama koy xoole rek maam Thierno Birahim mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey man moom rek laa koy xoole ndax gis naa ne jamono yi nu toll lépp lu yoon wi taxaw na temm ngir défendre goo xam ne jaral na ko lu ko ci waay wax rek mën na ko dékku waaye jaral na lu ko waay teg ci kawam it mën na koo yanu kon Serigne Abdou Samad barakallahu yàlla barkeel te àggaleel la liggéey bi àggaleel la yéene yépp waaye di nuyu it mbokk yi nga xamante ne ñoom lañu seqal jataay bi yépp bokk na ci Serigne Moustapha Diouf ñi nga xamante ne moom kenn ku ci nekk xam na ko maamam ak baayam yépp toppoon Cheikhul Khadim ba yàlla sunu borom Serigne Touba ci boppam boole ay wayjuram yépp ak Cheikh Ibrahima Fati mi nuy waxtaane tey mu nekk ci biir kër gi di bay waar woowu di ko bay moom ak ay bokkam yépp Serigne Moustapha ñu ngi lay siyaare bu baax a baax moom it ñu ànd ci liggéeyu Serigne Touba yi àndandoo yoo xamante ne yu baree la mu mel ni nag tey ji sunu mag sunu xarit di Serigne Abdou Samad sas na nu tuuti sas yu nu sas nag mel na ni sas wu xaw a diis la lool ndax li tax ma ne sas wu xaw a diis la mooy ki mu nuy waxtaane la ak ki nuy waxtaane dafa nekk koo xamante ne waxtaan wi dafa mën a yomb waaye jafe lool li tax mu mën a yomb te mën a jafe lool mooy moom ni nu tudde thème bi nga xamante ne Cheikh Ibrahima Fati dafa bokk ci jagley Serigne Touba yooyu nag moom mu féete woon Serigne Touba foo xamante ne waxtaane ko di du doon loo xamante ne lu yomb lay doon ndax li tax du doon lu yomb mooy dafa am ay gàllankoor yu bari yu nekk ci biir yoo xamante ne du mën a génn ci biir waxtaan wi am na ca loo xam ne dana mën a génn ci biir waxtaan wi waaye am na ca loo xam ne du mën a génn ci biir waxtaan wi waaye nu yaakaar rek ne la mën a génn ci biir waxtaan wi dana doon njariñ loo xamante ne jant bu génnee murid yi yépp danañ ko mën a jëfandikoo waaye jullit ñi yépp danañ ko mën a jëfandikoo ndax moom day bokk na ci jagley Serigne Touba yi nga xamante ne sunu borom jagleele na ko yoo xamante ne su fekkoonte ne tegoon nañ ko ci sunu kanam te waxtaane ko
te xool ko te sàmm ko te xam ko dana nekk njariñ loo xamante ne ñun ñëpp lay mën a defaral te kenn ku ci nekk ci ñun dana ko mën a jariñoo. mu mel ni kon Cheikh Ibra Faty moomu nga xamante ne moom lañ war a teg ci suñu kanam di ko waxtaane te suñu borom jagleele ko Serigne Touba Cheikh Ibra Faty mooy kan. kon Cheikh Ibra Faty ci ak tënku gu néew rek dañ ko ngeen koo xam ci maam Thierno Birahim mën na noo wax ne moom day mooy ki nga xamante ne moo sëriñ bi di Serigne Touba noo bokk way jur wu góor ñoo bokk way jur wu jigéen ndax ko ci kenn ku ci nekk xam na ne Serigne Cheikh Ahmadou Bamba soxna Jaara Buso mi nga xam ne mooy ko meññ soxna Jaara Buso maam Asta Waalo la ak Ahmadou Soxna Buso waaye kenn ku ci nekk xam na ne Cheikh Ibra Faty mi ñuy waxtaane it soxna Faty Isa mi ko meññi soxna Absa Mbàkke la ak soxna Ahmadou ak Serigne Ahmadou Buso Cheikh Ahmadou Buso kon kenn ku ci nekk xam na ne ñoom ñaar ñii ñoo bokk menn maam muy Ahmadou Buso kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ñoo ko bokk bi ñu ko bokkee nag bokk yi suñu borom su naree taxawal mbër dafa am benn lum koy secondé ba mbër moomu mën a taxaw mbër moomu mën a taxaw tey boo jëlee exemple ci ñi nga xamante ne ñoo fi jiitu woon Serigne Touba yépp kenn ku ci nekk danga amoon ndëgër lay lu dëgër loo xamante ne ndëgër lay loolu moo la dimbale woon ba tax li nga bëgg a taxawal wala li nga bëgg a def lépp nga mën koo def boo jëlee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama gis nga yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ki ko taxawaloon gis nga yonente bi ko sunu borom di yónni mission yi gis nga ñi nga xamante ne ñoom la ko sunu borom boole loon ngir liggéey bi mën a taxaw bokk na ci Seydina Aliyu mi nga xamante ne ab xale la di mbokkam di rakkam mu yaraloon ko boppam taxawal ko lam bëgg ci moom lépp mu def ko ci boppam waaye Seydina Aboubacar mi nga xamante ne moom la doon àndal di dem ci biti di làqatu ñuy def seeni mbir di wane diine di wane l'islam ba keroog muy taxaw fii mu taxaw kon boo xoolee da ngay gis ne même ci yonente yi ci des yëpp ngir bañ a guddal waxtaan wi yonente boo ci dem noonu lay demee ba ci misaal mi ñuy joxe ci Cheikh Ibra Faty ak borom daaru sax ci misaalam diggante Moussa ak Harouna mi nga xamante ne mbokk yëpp daanaka ku ci joxe misaal ci loolu ngay joxe misaal gis nga ne boo gisee maam Thierno Birahim tey mbiram ni mu mel ak mbirum Seyduna Moussa ak Seyduna Harouna xam nga Seyduna Moussa ci wàllu yi ci yonent yi gën a màgg ci yonent yi ci la bokk waaye doonoon na nit koo xamante ne làmmiñam taxu ko woon a leer dëgg-dëgg te booba daje naag ay saay-saay yooyu xam ne ngir nga mën a wax ak ñoom ngir nga mën leen a corrompi ngir nga mën leen a jële ci li ñu nekk indi leen ci li nga nekk dafay aaji làmmiñ wu leer ak neex deret nag goo xamante ne day mën a taxaw nga mën a taxaw ak ñoom wax ak ñoom te li ngay wax ak ñoom ñu di ko dégg ci loolu ci la ñaane suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ko rakkam ji nga xamante ne mooy Haroona mu defal ko ab yonent ngir Haroona dafa mënoon a wax làmmiñam dafa yaatu woon dafa amoon fasaaxa bu leer boo xam ne bu waxee ñëpp dañ koy diglu te suñu borom def ko ab yonent teg ko ci wetu Moussa mu remplacer fa ñàkk gi nga xamante ne ñàkk a mën a jotal googu nga xamante ne dëgg xëy na amoon na ci Seydina Moussa ba mën koo jotal Seydina Harouna mën ko jotal nekk ab yonent comme moom waaye ñoom ñaar boo ko seetee nit ñi murid yi ci bari dañ ciy joxe misaal waaye misaalam ak maam Thierno Birahim wute na lu baree bari ku jàng da nga xam lii ñuy wax ndax dañuy bëgg waxtaan wi wàññi ci aaye yu bari wàññi ci hadiis yu bari ndax dañuy wax ne wax soo koy wax ñii rek ngay waxal mooy ku xam ki xam jant boo ko waxee mën naa dem daal lay xamal ne yow mi kat lii ngay wax mi ngi ci hadiis sàngam wala mi ngi ci aaye sàngam wala ngay wax ak ku xamut même boo ko indiloon aaye bi wala nga indil ko hadiis bi du tax mu xam moom day sukkandiku mën a gëm wala mu mën a weddi kon yéen ñi xam nga xamante ne yéen la ñuy waxal nga xam ne mën ngeen a xam lenn luñ ci wax nit lu ne soo demee ci téere yi boo demee da nga ko fa fekk te da nga ko gis kon looloo tax ñuy wàññi mbind yi bañ koo guddal ba mu ëpp di wax aay yi di ko tekki ak lu mel noonu waaye Moussa kenn ku ci nekk xam na ne moo Haroona diggante ba yàggut ay weer yu néew la waaye ba ñu agsee kenn ku ci nekk xam na ne ci ñoom ñaar jàppante ay sikkim am na ndax kenn ku ci nekk la nga xamante ne moom la ko Moussa dénkoon téeloo ko yorloo ko ba Seydina Moussa agsee fekk na la ca ëpp dafa yàqu
li muy doon ab yonent lañ ko dénkoon ba muy agsi fekk na lu bari da cee yàqu. waaye tey bu nu xoolee ci sunu jëmm ju baax ji tey ci ak jagleen gi nga xam ne moom la ko sunu borom jaglee la ñu xool li ko Serigne Touba dénkoon mission bi li muy metti li muy dëgër li muy yàgg kenn ku ci nekk gis na ne bu fekkonte ne Serigne bi daf fee bàyyi woon juróom bi muy del si fekk na fi fukk su fi bàyyi woon fukk bi muy del si fekk na fi ñaar fukk dafa fekk mission bi lépp taxaw képp koo xamante ne ku war a jàng la fekk na nga jàng ba noppi képp koo xamante ne ku war a xam la fekk na nga xam képp koo xam ne ku ñu war a yee la fekk na mu yee la képp koo xamante ne ku war a xam fa nga toll la fekk na nga xam fa nga toll nga xam ne bi sëriñ bi dikkee daa fekk lépp tege ci aw yoon woo xamante ne kenn mënatu caa dolli virgule wala nga wàññi ci aw virgule muy Cheikh Ibra Faty kon misaal bi ñu doon joxe ko boo ko gisee moom Seydina Moussa wóote nañ ci côté boobu mu mel ni it boo ko xoolee tey ci jagle yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jagleele ci sëriñ bi ci boppam dafa bu nu delloo ci histoire xam nga borom daaru li tax ñu ne la neexu la waxtaane mooy da ngay xool da ngay dellu ci biir histoire am xam nga sëriñ Touba ci boppam moom sunu borom moo ko jagleele maam Cheikh Ibrahima gis nga bi nga xamante ne soxna si ci boppam toll na ab diggante te sëriñ bi nekk ci rëg-rëg yi wut lii muy wut te mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit te mooy jubbanti nit ñi te mooy teg leen ci aw yoon te mooy sàmm leen te mooy aar leen fexe ba nit ñi seen géttub sawara sëriñ Touba buddi ko gis nga jamono yooyu mu nekk ci rëg-rëg ji di tuññi fenn fu nekk mu di fa jëm fenn fu nekk mu di fa dóor boppam fenn fu nekk mu di fa mbëkk fenn fu nekk mu di fa dem ngir di wuti lii muy am gis nga jagleel gi ko sunu borom jagleel gis nga kii di way juróom mu tedd wi di Serigne Mor Anta Sali bi mu ko defaree listixaar ba gis listixaar gi daf ko wax ne ko lii ngay wuddee maa ngi lay defal listixaar ci soxna Faty Issa mii di sama soxna te ma yor ko ci biir kër gi soxna Faty Issa mii de am na fu mu toll wante fii mu toll su ma xoolee te gis ne lii mu yor ci biiram jigéen la baye boo nga dem toog ca kër ga te def ni sa mbokk yépp daan def woote mu yem ci sa biir kër te xam ne woote bi du weesu loola nga woo say bokk yem ci sa biir kër te xam ne woote bi du weesu loola waaye bu dee góor a mën ngaa tàllal sa loxo ba fu sa baat yem te xam ne woote bi foo bëgg mu àgg da nga fa àgg bi Sëñ Mor Anta Sali defee listixaar gis ne soxna Faty Issa li mu yor kat góor la mu daal ne sëriñ bi kon dey kii bu ganee mooy sam àndandoo mooy sa wettal te li nga bëgg lépp da nga ko am nga xamante ne wax nañ ne bi soxna Faty Issa tollee ab diggante keroog bi mu demee ba mucc sëriñ bi jamono yi nga xamante ne yóbbu nañ soxna Faty Issa ci béréb ngir borom Daaru Muxti war a gane jamono nee nañ jamono yooyu sëriñ bi amatul jàmm fu mu toll yaa ngi dégg kàddoom ca kaw muy laaj lu mu doon ba bi mu déggee ab liir bu jooy ci la ne lu mu doon ñu ne ko góor la waaye nee nañ sëriñ bi alhamdulillahi rabbil alamin ji mu wax dëkk boo nekk ci tund yu foofu di ko dégg mu xam ne kon yan bii ko suñu borom di yan mission bii ko suñu borom di teg lu mu metti la mu ca bëgg ak fa mu ko bëgg ak na mu ko bëggee dana ko amee noonu ci loolu ci la sëriñ bi daal di gis nga yooyee mu def daal di bind ay safaatul mun jiyaat bind ay toqantal bind ñaan yi nga xam ne moom lañ war a bindal gone yëpp borxal loxoom ci permis ñu jël ko loolu lañ njëkk a def ci borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa ci boppam moo waxal boppam ci ne kii de senge naa ay cëram yëpp ba benn mënu cee mooy yàlla kon ku mel noonu nga xamante ne loolu la ko Sëriñ Tuubaa jaglele nga xamante ne noonu la juddoo bi mu juddoo it ci gàttal rek gis nga ko sëriñ bi mayu ko fenn ab noflaay bi mu nekkee parental bi mu feree ba noppee jël am soow rek ci la ko sëriñ bi daal di jëlal boppam nee nañ borom Daaru Muxti ci boppam bi mu nekkee ab parental nga xamante ne dem na ba li ñuy wax gone di ko def nàmp ba noppi daanaka jamono yooyu sax mook sëriñ bi ñooy tëdd sëriñ bi dafay tëdd ci dara bi mu tëdd ci suuf te boobu xamugul dara nga xam ne jamono yooyu la ko sëriñ bi tàmbalee nàmpatal tàmbali di ko yar te booba li ñuy wax daanaka gone parental guy nàmp ci la toll mu nekk ak moom loolu nekk ak ci moom loolu ba mu mat a dal alxuraan mu dalal ko alxuraan
moo ko jàngal defal ko lépp fa mu ko yabal bëriwul daanaka jarul ñu ci dem lu mu xam lu ne sëriñ bee ko jàngal lu mu man lu ne sëriñ bee ko moo tax sëriñ bi daana ci wax kàddu yéeme daana wax ne Ceerno day lu leen ci man de naqari mooy li leen naqari ci man bu leen ko sikk leen lawbe bi ndax lawbe bi yow mi nga xamante ne da nga koo jox sa këll la ca xaj rek la ciy defal waaye Ceerno moom lu ci nekk ci moom maa ko ci def kon lu leen ci neex ci Ceerno maa ko def ci Ceerno waaye lu leen naqari maa ko def ci Ceerno Sëriñ Tuubaa daana wax loolu daana wax ne lu leen neex ci Ceerno maa ko ci def waaye lu leen naqari ci Ceerno it maa ko ci def nga xam ne xamul keneen Sëriñ Tuubaa moo nekk léppam waaye booba it sëriñ bi li muy ci jublu xamoon na ne maam Ceerno Birahim jagle yi nga xamante ne moom la ko sunu borom jagleele te may ko Sëriñ Tuubaa booba sëriñ bi moom xam na ne liggéeyam bu rëy bii nga xam ne moom la war a def te mooy jàkkaarloog tubaab yi te mooy ànd ak ñoom te mooy toog ak ñoom te mooy fexe ba bëreeg ñoom ba daaneel leen ba lépp luy lislaam mu taxawal ko ba lépp luy diine mu taxawal ko ba képp ku bëgg a taxaw ci njub nga taxaw ci njub sëriñ bi moom xamoon na ne liggéey bi mënu koo def te mënu koo defee Sénégal faaw tubaab yi danañ am ci moomu yoon buñ amee ci moomu yoon nag dana fexe ba préparer kenn koo xam ne waajal kenn koo xamante ne bu ko fi bàyyee mission bi mu bëgg a téye ak rôle bi mu bëgg a téye ak li sëriñ bi doon suyee ci réew mi dara du ci yàqu kooku dana ko mën a téye te dara du ci sikk loolu moo tax sëriñ bi daan ko yar bu metti boobu nga xamante ne moom la ko doon yar ndax dégg ngeen ci ay nett yu wër yoo xamante ne am na bis boo xamante ne nee nañ sëriñ bi mas naa romb ay nit ñu ne kii de xam ngeen kii nee na ba mu rombee nit ñi kenn ku ci nekk na tekk nee na ñi doon jëw ne xam ngeen kii ñu ne kii de xamuñu ko mu ne leen kii xamu leen ko moo ne kii de bis bu set ngeen di ko gis fi mooy ki ñuy wax mooy dofu Sëñ Mor Anta Sali bi ñuy wax boobu Sëñ Tuubaa la ñuy wax ñu ne mooy dofu Sëñ Mor Anta Sali bi ñuy wax ñu ne mooy dofam bee waaw moom lu muy woote kon lu muy woote moom amul lu dul seen njaam si ba noppi di woote njaam si boobu mooy borom daarul woote ndax fu mu jëm mooy topp ci ginnaawam yor sedaaje gi yor satala gi di yalwaane li sëriñ bi ndax sëriñ bi ku ne xam na ne am na lekk yoo xam ne bëgg ko woon a lekk gis nga maam Ceerno Birahim sax daf ko daan wax ne ko booy yalwaani na nga dem yalwaani ci kër ñi nga xamante ne ñu tumuranke leen ndax ñooñu lu ñu am lu leen lew lañ waaye bul yalwaan ci kër buur yi ñu ne kee de mooy njaamam si nga xam ne moom lay àndal rek fu mu jëm moom lay àndal waaye njaam si de moom da ko sonal lool ndax lim koy teg sax mënu koo àttan nee na ñooñu di jëw di wax loolu ba ñu ko waxee am ku ci toon ne daan ne leen yéen a ngi juumkat du njaamam de moo ne rakkamat doomi Sëñ Mor Anta Sali de moom moo ma bokk bàyyi ñu ne kon sa rakk nii moom nii lay def rakk jee moom de sonal na rakk ji nga gis ne kon ci njëlbeen gi loola booba yoonu murit amagul kenn wooteegu ko booba kenn wooteegul yoonu murit booba yoonu murit amagul kenn wooteegul booba it mënoo ne kenn nekk ci ëttub Cheikh Ibra Faty mënoo ne kenn nekk ci ëttub Sëñ Tuubaa booba kenn jenn jëmm joo mën a tudd turam ne booba mi ngi ci ëttub Cheikh Ibra Faty boobu amul kenn koo mën a tudd aw turam ne booba mi ngi ci ëttub Cheikh Ibra mi ngi ci ëttub Sëñ Tuubaa booba ëttub Sëñ Tuubaa bi Cheikh maam Ceerno Birahim képp ci nekk moo tax ñu ci bari buñ ko dee waxtaane dañuy wax ne ndax bu ñu dee lim ay seexi Sëriñ Tuubaa wala ay taalibi Sëriñ Tuubaa yu jiitu ak yu jiituwut ndax dañu ciy boole maam Ceerno Birahim wala duñ ko ci boole ñu ne déedéet kenn du ko ci boole ndax moom kenn xamul kañ la jébbalu kenn ku mën a wax ne la bis sàngam ci waxtu sàngam ci dat sàngam ci dëkk sàngam ci la maam Ceerno Birahim joxe ay loxo Sëriñ Tuubaa ne ko jébbal naa la sama bopp adduna ak àllaaxira amul ci histoire kenn ku la mën a génneel ne bis bii ci la borom daaru jébbaloo amul borom daaru moom nit ñi dañoo juddu fekk ko ak Sëriñ Tuubaa xamuñu lu leen boole dañoo judd rek fekk ko Sëriñ Tuubaa lii nu ci waxtaane rek lañ mën a xam ci li leen boole mooy Sëñ Mor Anta Sali def na ak listixaar wane na ne juddu na muy doomam ju góor mu may ko Sëriñ Tuubaa boole ko ak moom loolu rek lañ ci mën a xam waaye mënuñu cee xam wan waxtu ak ban heure ak ban waxtu la jébbal moo tax moom jant bu ñuy lim kuy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa wala ñu njëkk a jébbal ak ñu mujj jébb kenn du ci boole maam Ceerno Birahim ndax kenn xamu ko ndax moom laata muy juddu lañ ko jox sëriñ bi te booba sëriñ bi wooteegu dara booba sëriñ baa ngi wut yoon wi te xamagu ci dara booba mi ngi wut yoon wi te amagu ci dara booba la maam Ceerno Birahim àndoon ak Sëriñ Tuubaa àndandoo boo xamante sëriñ bi defal lépp ci boppam tarbiya ko yar ko di ko yalwaanloo di ko liggéeyloo di ko def loolu yëpp ngir booba sëriñ bi moom xam na la nekk ci ëllëgam
xam na ne lii mu bëgg yàlla dana ko yan te bis bu ko yanee faaw dana fi bàyyi jëmm joo xamante ne jëmm jooju mooy tax bu delsee du fekk dara raaf du fekk dara yàqu waaye day fekk lépp taxaw sëriñ bi ànd ak moom ci liggéey bu metti boobu yar ko tarbiyal ko boppam ba mu mel ni mu bëgg jàngal ko ba mu raw ñëpp ba man li muy man lépp ba noppi nag sëriñ bi ci la door a àgg ci fi mu war a wootee ci jagle yi ko suñu borom jagleel nag sëriñ Tuubaa war a yanu ab mission boo xamante ne mission bi muy yanu mooy dem liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ak yan bi te bu ko liggéeyee liggéey boobu bis bu àggee mooy doon texek jullit ñëpp ci àdduna képp ku ko xam te jëfandikoo mooy doon sax texe àdduna ak àllaaxira ci la sunu borom fab loolu mu fab nag dem jox ko Serigne Touba li taxoon ca tàmbali ba ma ne Cheikh Ibrahima Fati ku naqaree waxtaane la mooy aw waxtaanam manoon nañ lii nu Serigne Abdou Samad di defloo rek ne ñu dama bëgg ngeen waxtaane borom Daaru Mooti la jaadu woon tey nu jël Serigne Touba rek nu waxtaane ko ndax borom daaru moom amul borom daaru insisté wul amul borom daaru moom Serigne Touba la ci biir Serigne Touba la bokk mëni su caa dagg lenn ne lii mooy borom daaru lii mooy Serigne Touba mëni su ko maanaam borom daaru moom ci biir Serigne Touba la bokk mënoo caa génne lenn loo xam ne da nga ko ciy génne bàyyi leneen la ci des ndax ci biiram la bokk ndax mission bi yàlla moo ko boole ci biir mission ba ndax moo waxoon Serigne bi ne ko lii nga bëgg bala nga koy mën a am lii day am mooy bala ngay bëgg lii ñu lay teg bala ngay bëgg yan bii ñu lay teg natt yii ñu lay teg bala ngay mën a ramu jaam ñi ceernu day juddu te bu juddoo góor lay doon te bu guddee bu juddoo moom ngay féete woo xam nga kooku kon mënoo ne day taalibe Serigne Touba boo xam ne dañ koy limaale ci ay taalibe wala ñu koy limaale ko ci askan naan yéen a bokk ndey wala yéen a bokk baay wala yéen a bokk dara kon Cheikh Ibrahima Fati moom dafa bokk ci biir mission Serigne Touba boo xam ne da ciy bokk ci mission boo xam ne day mission bu munta ñàkk comme ni nga xamante ne noonu la suñu borom jagleele woon Seydina Aliou ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ko Aboubacar jagleel Moussa Arona jagleel ñu baree bari ñooñu kon nga gis ne kon li tax ñu doon wax Serigne Abdou Samad ne ko borom daarul ku naqaree waxtaane la mooy soo ko waxtaanee ba wax li ci biir dëgg mën naa am nit ku gis boppam ci biir kër bii gis ne dañoo suufeel ab sëriñam wala dañ ko yëkkatiwut wala dañ ko fet déedéet dafa am ay jagle yoo xam ne suñ borom moo koy jagleele ku ko neex borom Daaru Mooti yàlla moo ko jagleeli Serigne Touba nu ko neexe ak ndam ko neexe ak fa mu ko neexe ak waxtu wa mu ko neexe ndax ku ne tey mën ngaa wax jaar-jaar bu mu jaar ba noppi door a ñëw ci sëriñ bi benn ci baayam benn ci way juram benn ci ab sëriñam bu ko doon jàngal alxuraan benn ci ab xaritu baayam benn ci ndàngam waaye borom Daaru Mooti mënoo wax fenn fu mu jaar fu dul ci Sëñ Touba moom produit Sëñ Touba la 100% ni ñu koy waxee léegi moom sëriñ bi la tàmbalee ci sëriñ bi képp la yem moo tax sax slogan bi nga xamante ne moom la xale yi waxtaane léegi di wax ne tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi man damay gis ne boo bëggee gis ku tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi borom Daaru Mooti ngay seet moom mooy ki tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi ndax ca berso ba muy door a juddu ca berso ba la sëriñ bi àndoon ak moom ba keroog bi nga xamante ne keroog lañ koy teg ci lalam boobee ñu ko teg yóbbu ko bayti mësta génn sëriñ bi fenn sëriñ bee ko defal lépp moo ko yaral boppam moo ko tarbiyal boppam moo ko defal lépp loo xamante ne lu ñu war a defal nit la sëriñ bee ko defal mu nekk ci noonu ci jagle googu ba ni ma ko waxee léegi nag sëriñ bi liggéey bu metti bii nga xamante ne moom la sunu borom fab teg ci kawam te liggéey boobu mooy war a ramu nit ñi mooy war a ramu jaam ñi mooy war leen a tarbiya mooy war a jubbanti nit ñi mooy war a fexe ba gétt boobu nga xamante ne géttub sawara la te mu tegoon ko ci seen kaw gétt boobu Serigne Touba ci boppam man koo dem mission boobu mu def ko moo tax dégg nga ci nettali yu wér ñu wax ne Serigne bi jamono yi nga xamante ne mi ngi waaj a jóge Touba tey dem Mbàkke Bari tey def listixaaram gu mag googu nga xam ne moom la defoon ci jumaa yi Daaru Xuddoos ci jàkkay Daaru Xuddoos bi muy def listixaar googu kenn ku ci nekk gis na ne booba ci la xamee ne mission bi mat na léegi dafa war a dem liggéeyali suñu borom bi mu waree dem liggéeyali suñu borom nee nañ ci jamono yooyu am na bis boo xam ne daf ne maam Cernu
na dem yalwaanali ko borom Daaru Muxti dem yalwaani bi mu yalwaanee ba ñëw fekk yalwaan ji nee nañ xaw a soppeeku ndax booba dafa dem ci kër yoo xamante ne seenu reer keroog neex na xaw nañoo soppi seen ndab tuuti bi mu agsee nee nañ sëriñ bi jàkkaarloog moom ne ko Ceerno lu tax nga def li ma la doon tere lu tax nga dem yalwaani ci kër yi ma la doon tere ndax kër yi dama ne la woon kër yi buur yi la ñuy lekk du alal joo xam ne alal ju leew la demal yalwaani ci kër mu ne ko moo ne loolee nga ma santoon day moom loolu laa def wàccuma ci dara mësuma cee tebbi dara yi sëriñ bi ne ko lu yi kat yi baadoolo yi amuñu ko mu ne ko moo ne dañoo soppi seen ndab day waaye lii la ñam nee nañ keroog la sëriñ bi masa wax ak moom ba baat bi mel ni lu dëgër bi mu dëgëree nee nañ boo xupp ko ba wax li muy wax ba pare nee na borom daaru def ne tekk jàkkaarloog sëriñ bi xool ko bëti lewetam yooyee xool ko bëti yërmandeem yooyee xool ko bëti cofeelam ya xool ko bëti mbëggeelam yi nga xamante ne amul kenn ku dul moom ne ko lii de ma lay wax mooy lii dëgg mësumaa dem ci seen kër yooyee yalwaan andil la ko nga lekk ko mësumaa dem ci seen kër yooyee dugg fa wut fa dara ñii de dañoo soppi seenu réer daal ne ko nag li ma lay bëgg-bëgg li ma lay wóolu-wóolu li ma lay doyloo li ma lay gëm nga xamante ne yëmalewu ma la kenn ak yow munoo tax nag ma wax lenn loo xamante ne lu dul dëgg la ndax rus naa ko jomb naa ko suñu borom nee nañ keroog sëriñ bi daf ne firaax mel ni koo xamante ne yan biñ ko tegoon li muy diis keroog ci boppam sëriñ Tuubaa daa mel ni yan bi dafa wàcceeku ci boppam sëriñ bi ne xàkkasaa la ma bëggoon de am naa ko kon de dem jot na kon de ñii nga xamante ne ñoom la suñu borom teg ci sama kanam te ma war a jàkkaarloog ñoom te mooy noon yii nga xamante ne ñoom laa jàkkaarlool tey noon yi mën naa leen a daaneel ndax wóor na ma ne Ceerno mat na te su ma ko fi bàyyee danaa fi fekkaat lu bat nee nañ keroog Sëñ Tuubaa loolu la wax ne Ceerno day kon mat na su ma demee la ma bëggoon danaa ko am ndax danaa andi la ma doon jëli te su ma dikkee danaa fi fekk li ma fa war a fekk dara du ci yàqu waaye noonee ko Sëriñ Tuubaa waxe woon noonee la amee ci la def listixaaram googe génn dem Mbàkke Bari génn dem jàkkaarloog tubaab yi waaye jagleel gi nga xamante ne yàlla jagleel na ko gis ngeen coono yi ak yi nga xamante ne moom la ci borom daaru jànkoonteel gis ngeen coono yi nga xamante ne moom la borom daaru jànkoonteel mooy bi sëriñ bi demee ginnaaw léegi mission bi mat na sëriñ bi war naa dem nag dem liggéeyam bu tedd boobee léegi nag li ñu war a xool mooy ginnaaw sëriñ bi dafa war a génn ci réew mi ñu war koo yóbbu lu mat juróom-ñetti at yu topp ak béréb yi nga xam ne moom lay jaar ci Sénégal laata mu fay jaar bay jàll ñu xool béréb yooyu bu fi jàllee ba noppi léegi kon mission bi mooy lan léegi ndax sëriñ bi dañu koy jël ne ko coppet yóbbu ko te sëriñ bi bàyyi fi soxna bàyyi fi doom bàyyi fi ay taalube bàyyi fi ay daara léegi loolu nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi ci yan loxo la koy teg li fi sëriñ bi bàyyi ci yan loxo la koy teg ndax danaan day def la borom gileem nga waxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rek ñëw ba jub jàkka ji daal di bàyyi gileemam noonu dem ci jàkka ji di julli yonent bi ne ko loo ana sa gileem gi nga yoroon mu ne ko mbaa nga ci bitti bàyyi naa ko mu ne ko ndax yeew nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko bàyyee naa ko ak yàlla rek yonent bi ne ko demal nga yeew ko ba noppi door ko bàyyeeg yàlla demal nga yeew ko ba noppi nga door ko bàyyeeg yàlla Sëñ Tuubaa loolu la ko yàlla wax tënkal njaboot gi nga teg leen ci ay loxo ba noppi door leen a bàyyee ak yàlla masha Allah loolu la ko suñu borom wax demal nga tënk njaboot gi ba noppi nag tënk leen teg leen ci ay loxo ba noppi door leen a bàyyee ak yàlla moo tax ñi nga xamante ne dañuy rusoo wax naan sëriñ bi dafa teg loxoom ci bopp suñ Mudu Mustafaa teg loxoom ci boppam borom daaru sëñ Fàllu ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno dafa mel ni dañoo xamatul diine kon dafa mel ni dañoo xamatul l'islam te histoire li ciy baax mooy soo koy nettali nga nettalee ko na histoire ba demee ndax mooy tax xale bii ñëw ëllëg xam fu muy teg tànkam xam lu muy sukkandikoo ndax bu nu ci daggee lu bari rek kenn dutu ko mën a nettali sëriñ bi dafa jël loxoom teg ci bopp sëñ Mudu Mustafaa léemu ko teg loxoom ci bopp sëñ Fàllu léemu leen ba noppi ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon sahaaba ba loolu la sëñ Tuubaa wax borom Daaru Muxti demal nga yeew giléem gi ba noppi nga bàyyee ko ak yàlla moom it dafa jël loxoom teg ci boppi njabootam ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi door na leen ak seen baay Ceerno mooy kan mooy ki nga xamante ne moo fi war a taxaw
moo leen war a sàng moo leen war a dundal moo leen bu ñu waree tuxu moo leen war a yóbbu bu ñu waree jàng moo leen di jàngal bu ñu waree yar moo leen di yar ndax loolu yàlla du ko def doomu aadama moo koy def. gisoo ku xëy yaru rek ñu ne yàllaa ko yar ab yonent sax li muy baax li muy am ay jaar-jaar dafay am ay jaar-jaar yoo xam ne fa lay jaar am ay xeeti sëriñ am ay xeeti ñu muy topp am nangam ak nangam am ñu koy jubbanti am ñu gis ngeen yonent yàlla Moussa ak Xadar ak yu baree bari kon kenn ku ci nekk dafa am fu la suñu borom di jaarale Sëriñ Tuubaa nag fi ko suñu borom jaarale nga xamante ne mooy may gi ko suñu borom may mooy Cheikh Ibra Faty mii nga xamante ne moom la war a dem liggéeyali suñu borom war a jël njaboot gi teg ko ci loxoom ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno seen baay Cerno lan mooy rolom mooy jàngal leen rolom mooy yar leen rolom mooy sàng leen yorom mooy dundal leen yorom mooy buñ leen waree teg ay coono mu protéger leen loolu la ko ci suñu borom sant ci njaboot gi ngir mu war koo defal Sëriñ Tuubaa ngir mu mën koo téyel Sëriñ Tuubaa bu ni wala dañuy yaakaar ne sëriñ bi kon dafay agsi Mbàkke Bari rek ne dem na daal ne dénk naa leen yàlla ak yonente bi daal dem yàlla ak yonente bi kan lay teg ci kan la koy teg ci loxo yàlla ak yonente bi ñoo nekk fépp waaye yàlla ak yonente bi seeni mbir dafa am ci kuñ koy jaarale nii nga xam ne noonu la jaarale Sëriñ Tuubaa diine ji ak l'islam ji ba mu war a dem géddi buntu sawara yépp noonu it la Sëriñ Tuubaa war a def ba jël njabootam gi teg leen ci loxob maam Cerno Birahim ne leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Cerno ngir seen baay Cerno sàmm leen kon noonu la sëriñ bi def mooy ci fajar gi muy demee te yónni woon maam Cerno mu demoon ba mu demee gis ngeen maam Cerno ca la mu gindikoo ak la mu jàkkaarloog ñoom keroog ba muy dem lu ko bokk yi wax bokk yi dañ ne ko Cerno wutal yére yu baax nga sol ko ndax lii kat boo demee Ndar ak ni ñu silvisé ak gouverneur boo fa demee doo ko mën a gis ba mu nekk ci xelum maam Cerno Birahim waaye gis nga ba mu jógee ba ñuy sàkk lu mel noonu ci la ko sëriñ bi woo ne ko demal ndax sa sagar yi ci laa def lañ lay ragale ci la borom Daarul Muxti demee jàkkaarloog ñoom wax leen lam leen di wax ñibbisiwaat sëriñ bi door a génn nag door a dem ci fajar googu mu génn door a dem keroog ba sëriñ bi demee ca bis boobu ci la tàqali ko njaboot gi yëpp sëriñ bi moom amatul benn alaaxa bu dox digganteem ak i njabootam alaaxa ba fa dox mooy jëmm joojee nga xam ne moom la téye woon ca liir ga ca berso ba ngir yar ko ngir jàngal ko te yàlla jagleeloon ko jagle googee nag moom moo war a taxaw yor njaboot gi ak keroog ba nga xamante ne ca Touba nattu na ko ca yalwaan moomee ba xamal ko ne ko man kat dooma taxaw wax mukk nag lu dul noona ba sëriñ bi ne ko akasa kon su ma demee da nga mën a yor njaboot gi sëriñ bi door a jël njaboot gi nag teg ko ci loxoom xam ne maam Cerno Birahim mate na ko sëriñ bi door a dem ci liggéeyam waaye bi mu demee gis ngeen coono ya yooyu yëpp du ci jaar jëru ko ndax dafay gudd waaye gis ngeen ko Mbàkke Bari googu rek lañ ko njëkk a fekk ba ñuy waajal seenu mbay waajal seenu liggéey yëpp ñu yàq lépp Cerno amatul fenn fu mu jëm mu door a ànd ak njaboot gi di toñ di tuxu di dem kon la taxoon sëriñ bi ne ko dénk naa leen ko loolee la ci jublu woon jant bu ñu demee ba xatal ko fenn wala ñu toñal ko fenn mu mën a ànd ak ñoom génn dem ngir sancaat beneen béréb ngir wutaat leneen loo xamante ne loola la ñuy dunde wala loola la ñuy kii kon ci jagle yooyu kon nga xam ne sëriñ bi diirub li muy nekk ci loolu mooy jagle yi nga xamante ne moom la ko sunu borom di jagleele sëriñ Touba di jagleele borom Daarul Muxti nga xam ne kenn ku ci nekk kenn ku ne daf koy am yar gu am yar boo xamante ne kenn du ko mën a waxe ndax gis nga naaru gànnaar ba loolee mu ko waxoon rek ndax gis nga naaru gànnaar ba loolee mu ko waxoon mooy la nga xamante ne mooy la am mooy la ci sëriñ bi jublu woon mu borom Daaru Muxti defal ko sëriñ Touba mooy rabbal muridina wa aqra al bannina an nujaba al aftiya tilka sinina su ko defee ci jamono yooyee moom ci lay mën a jële ñëpp mu yar leen teg leen ci aw yoon ba nga xamante ne kenn ku ci nekk dana man ndax loolu la sëriñ bi jublu woon sëriñ bi dafa bëgg sëriñ bi xamoon na ne bu demee dana fa yàgg te bu del ci diir boobu nga xamante ne moom lay absenté nekk fi kan moo fi nekk te booba ci jamono yooyu kan ngay tudd ne kan moo fi nekk kan ngay tudd ndax lii ma lay wax ñu ci bari lii bi ko maam Cerno di def booba kenn ñëwagut mooy bañ ñi nekk Poroxaan
ba ni muy juddoo ba ñu koy ngénte ba ni ko sëñ bi yare ba ni ko sëñ bi ñibbisee ba ni muy del si waatee Mbàkke Kajoor. ci Mbàkke Kajoor bi mu fiy del si ci la nit ñi door a tàmbalee ñëw di joxe seen bopp. booba ana Cerno booba Cerno fa cib liir ba ñuy ñëw di jox seen bopp borom Sëriñ Tuuba moo tax Cheikh Ibra Fall daana ko wax lu baree bari daana wax ne moo ne man de bi ma dikkee sëriñ bi daf maa mayoon ma njoole lool ba ndab lu ne ma di ko yër waaye ndabul Cerno moom yër naa yër waaye mënu maa xam la ca biir ndax damaa ñëw rek fekk ko fi. kon nga gis ne la ci sëriñ bi jublu woon booba mooy loolu nga xamante ne dana ko mën a yare njaboot gi ba njaboot gi kenn ku ci nekk man caa dénk sa bopp. nga gis ne kon responsabilité boobu mooy responsabilité bi nga xamante ne moom la yàlla jox borom Daarul Muxti ci ay jagleem te sëriñ bi joxal ko ngir mu mën a yoral boppam li nga xamante ne moom lay yoral boppam. ba gis nga sëriñ bi ci boppam doyloo googu mu ko doyloo woon ak wóolu googu ku mu ko wóolu woon ci la ko te xam ne jagleelu sunu borom la jagle googu la Sëriñ Tuubaa nangu ba ci la ko binde woon la mu koy binde wax ko xam nga am na ab leetar bu mu ko bindoon boo xamante ne leetar bu doy kiimaan la boo xam ne leetar boobu man damay wax ne murid yépp bu ñu ko doon jàng te di ko gëstu te di ko xool danañ xam ne liggéeyu Cheikh Ibra Faty liggéey bi ak jagle gi ko yàlla jagleele sunu borom subhaanahu wa taala jagleele ko Sëriñ Tuubaa kon kenn ku ci nekk ci ñun tey buñ ko tegoon ci sunu kanam yàlla mi nu tiim xam na ne yoon wi dafay nekk lu leer loo xamante ne kenn ku ci lu ci kenn di mën a tee waxati wala nga mën cee defati dara amul te kenn ku ci nekk ci ñun da ngay xam fi nga xamante ne moom ngay teg sa tànk muy teg sa tànk boo xamante ne tànk bu wér lay doon muy la ko sëriñ bi waxoon gis nga la ko mbokk ma waxoon mooy nibraasu njàmbur la mu ko waxoon mooy la anta lasi yuusika sayxuka bil wara bi anziri jamihi naasa bil fardi wa nafl gis nga mooy yow la sëriñ bi dénk nosu mbindeef yi kon bokk yi am na ci baat yoo xamante ne même nit ñi nga xamante ne bu ñuy wax histoire sax dañ koy tëb damay yaakaar ne dañ dul gis mbind mi nga xamante ne moom la mag ñi bindoon ci Sëriñ Tuubaa te fekkee woon histoire yi te netu yow kat la sëriñ bi nosu mbindeef yi yow la ko sëriñ bi teg ci sa loxo kon yow la yar gi war yow la toppatoo gi war nga gis la ko sëriñ Fàllu Mbàkke waxoon ne suñu bàyyi tax bii day maag sëñ Mouhamadou Moustapha yar nañ ñu bañ ne nër mu yee ñu bañ ne jar mu aar ñu bañ ne bañ kon nga gis ne adabuna amuna ana wa aqi Mouhamadul Moustapha wa ahsanu taadibana wa allamana atasirna bariina ba mu yeeñ ba mujj ñu kenn mënatuñoo nax ba mujj kenn mënatuñoo wax Sëriñ Fallu moo ko waxoon moo ko waxoon sax te gis nga loolu day dëppoo ak li yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon ne anna baaban min al ilmi yataallamuhu bil mar'i yataallamuhu fil mar'i yataallamuhu al mar'u xayrun min an yakuna lahu jabalu abi qubays zahaban suma anfaxu fi sabilillahi maanaam nit ki nga xamante ne am na dara ci xam-xam mu xamal ko ay nit moo ëpp doole fopp ay montagne yoo xamante ne yuñ ko doon defal ci ay yiw la kenn ku ci nekk xam na ne maam Thierno Birahim ak jagle gi ko Sëriñ Tuubaa jagleeloon mooy jagleel ko teg ko ci kanam nit ñi ngir mu mën a yar nit ñi ngir mu man mission bi nga xamante ne moom la sëriñ bi bëggoon heure bu accès ni ko sëriñ bi bëggee woon mu mën ko koo defalee nam ko bëggee woon waaye kenn ku ci nekk xam na ne it ba mu ko defee ba noppi ñooñu nga xamante ne waaye kenn ku ci nekk xam na ne ba mu ko defee ba noppi gis nga bi ko fi sëriñ bi bàyyee ci jagle yooyu mu bokk maanaam école maam Thierno Birahim boobu loolu mu xëy daal di koy taxawal gis nga li mu taxawal ba ñi ci génne ñii may lim nga xam ne ñoom lay lim ci ñu néew rek daana ko école boo fi man di gis tey boroom xam-xam boo fi man di gis ñii mucc ñu ci ñii boroom xam-xam boo fi man di gis nga xam ne bi sëriñ bi demee ci géej gi ci la préparé daal di ñii mu fexe ba taxawal leen taxawal goo xamante ne mission bi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon dana ko fi bàyyi te dara du ci yàqu mission boobu gis ngeen ko ki ci jiitu mooy al xalifatul awal di Cheikh Mouhamadoul Moustapha wal xalifatu saani Cheikh Mouhamadou Fadel gis nga ko
Cheikh Mouhamadou Rabbi Tallo sëriñ ma Badji Ndiaye sëriñ ma Mar Sey moom lañ daan wax ni Barasu Njàmbur sëriñ Balla Coro ak rak mbokkam sëñ ma Samba Mbàkke ak sëriñ ma Roqaya Busa ak sëriñ Samba Asta Diop ak Cheikh Absa ak sëriñ Amar Fall ak ñeneen ñu bari ci waa Mbàkke ak mbusoobe yoo xamante ne sëriñ bi dafa fexe ba li nekkoon ci nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa defoon ci ñoom moom la defoon ci borom daaru moom it mu daat koy def ci ñoom léegi fexe ba def nag benn stratégie li ñuy wax stratégie xam nga sëriñ bi matal gi mu matal maam Thierno Birahim moo tax dafa fexe ba def ci moom loo xamante ne bi fi sëriñ bi jógee ñii ma lay wax nii ak ñeneen ñu dul moom ñu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñu mel ni Cheikh Abdourahmane sëñ Ndaam Abdourahmane ñu mel ni sëñ Mbàkke Buso ñu mel ñu baree bari yoo xamante ne ci mbokk yi gis nga maam Thierno Birahim stratégie bi nga xamante ne moom la ci tëral mooy dafa fexe ba ñëpp kenn ku ci nekk tasaaroo ñii dem Bawal ñii dem Kajoor ñii dem Saalum ñii dem def leneen ñii produire boo xamante ne tey maanaam li fi nekkoon dañ koy produire ba nga xamante ne du yàqu mooy li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon léegi jant bu ñu demee ci gox yi kenn ku ci nekk ci benn gox la nga xam ne moom la sëriñ bi doon woote su ko defee loola dañ ci mën a taxaw di ko woote te dara du ci yàqu gis nga stratégie boobu la maam Thierno Birahim naxee tubaab yi mooy bi mu demee dañoo samp gox yu bari yoo xamante ne gox yi ñu samp yépp benn bu ci nekk la sëriñ bi doon woote ci béréb sàngam bi ñu demee moom la ñu di woote ca béréb yooyee nga xam ne buñ ko fay woote dara du ci yàqu lépp dafay mat goo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñoom da nga mën a nekk ci li sëriñ bi doon woote te dafay mel ni dara xewul ndax tubaab yi ñoom ña nga concentré wu ci sëriñ bi ànd ak moom yaakaar ne bu sëriñ bi demee rek lépp yàqu te fekk bu sëriñ bi demee lépp ci lay gën a tege ci aw yoon gis nga ko sëriñ Mbàkke nekk fa mu nekk di fa liggéey sëriñ Ndaam nekk fa mu nekk di fa liggéey maam Cheikh Ibrahima nekk fa mu nekk di fa liggéey ñeneen nekk di fa liggéey ba nga xamante ne ñoom murid yi bi ñu tegee stratégie boobu te maam Thierno Birahim teg stratégie boobu bi ñu delsee bi sëriñ bi delsee dafa fekk àll bépp boy maam Thierno moom àggoon na ci sax di dem ci kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon bu njëkk tey nit yi diine te wattu alquran te man ko lool te jub lool yori daara di jàngale te àgg fu ne àggoon na ci di dem ci ñoom di leen gana ji bu demee waxtaan ak yow ne la dama seeti sama mbokk me àggoon na ci am na ci menn mbokk moo xam ne sëñ ma ñaaw gis nga ko xaritu borom daaru Muxti la woon lool borom daaru Muxti dafa dem gana ji ko bi mu demee nuyoo ak moom ba noppi waxtaan ak moom mu ganale ko ba noppi mu ne ko man de damaa bëggoon nga seeti sama mbokk ma te nuyoo ak moom nee na sëñ ma ñaaw ne ko man nag de daa mel ni li ma bëggoon yépp xam nga boobu alxuraan ji rek li ma bëggoon lépp dafa mel ni am naa ko amatuma dara lu may kii sëñ bi nag borom daaru ne ko man de waxuma la nga dem jox ko sa bopp da ngay sama xarit moom itam muy sama mag di sama lépp tey nit ku baax ma bëggoon nga dem seeti ko rek mu nangul ko mu ànd ak moom dem waaye gis nga bi mu demee ba àgg ba nuyoog moom ba nuyoog Serigne Touba rek la ko daal di nangul daal di koy jox léppam gis nga xam ne borom daaru moom àggoon na ci mag ñooñu nga xamante ne ñoo wattu woon alxuraan te àggoon fenn fi sax day dem ba ci yow mu waxtaan ak yow wax la ci Serigne Touba lenn su ko defee nga dem ci moom ndax booba mission bi nga xamante ne jagle gi nga xamante ne moom la ko sëriñ bi jagleeloon daf ca yàgg mu mel ni loolu it bi mu ko defee borom daaru Muxti daal di cay defaat geneen kéemtaan gu nekk kéemtaan gi mooy dafa fexe nag ba yëf yi mu teg ko ci juróomi ponk bokk yi la ko ci léegi sëriñ bi nag fexe ba teg ko ci juróomi ponk borom daaru Muxti fexe ba organiser ko teg ko ci juróomi ponk yooyu borom daaru ne juróomi ponk yi de sunu ci doxee bu sëriñ bi dellusee li mu bëggoon lépp dana ko am te dara du ci yàqu mu waxtaan ci ak mag ñi fi nekk ñëpp ne leen juróomi ponk yooyu bi ci jiitu mooy dañuy fexe ba am almarji te mooy delluwaay maanaam wéeruwaay maanaam bu nu fexee ba am wéeruwaay bu dëgër li nu bëgg a tabax danañ ko tabax te genn yàqu te du ci am mu ne leen ndax sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam ne banaytu taahaati bi tibaayi bi sikri wa sunnati wal ijtimaayi kon suñu amee wéeruwaay bu dëgër nun te wéeruwaay bi nu def ko muy sëriñ Touba bu sëriñ bu dellusee li nu bëgg lépp danañ ko am maam Thierno Birahim noonu la ci waxtaanee ak ñoom su ko def kenn ku ci nekk nangul ko
man kon koy ponk bu njëkk bi mooy almarja mooy delluwaay bi ñu am delluwaay bu dëgër boo xam ne ci la ñuy taxaw ba buñ ci taxawee kenn du mën a ñëw wéeru ci ñoom ba màbb leen wala mu yàqal leen wala mu defal leen dara ndax na mu ne leen tabax gi mooy wéeruwaay bi mooy sëriñ bi kon léegi su ko defee deuxième point bi mooy ñu fexe nag ba bu ñu amee wéeruwaay ci sëriñ bi ba noppi léegi nag nañ tabax xel yi maam Thierno ne leen nañ borom daaru ne leen nañ tabax xel yi bu ñu tabaxee xel yi ba noppi ñun ñëpp ñu tabax suñuy xel am ab delluwaay am njàng mu wér am doole ju wér ci la ñuy mën a tabaxee mag ñii nag nga xamante ne ñoom la fi Sëriñ Tuubaa war a fekk te mag ñooñu bu ñu leen tabaxee ba ñu dëgër bu ëllëgee mag ñooñu ñooy tabax jumaa yi ñooy tabax jàkka yi ñoo koy jiite ñoo koy def yépp nga gis kon ñaareelu point bi te mooy tabax xel yi bi mu amee marjeex bi mooy dellu mooy wéeruwaay bi ba noppi dafay am tabax xel yi nag boo tabaxee xel yi nit ñi ba xel yi nit ñi dellu ci suñu borom nga jàngal leen xam-xam amal wutal leen wéeruwaay bu dëgër dañuy mën a représenter Sëñ Tuubaa ci kaw suuf moo tax bi Sëñ Tuubaa demee mag mu ne fa nga nekkoon nga mën faa représenter Sëñ Tuubaa te doo ci mën a am benn jafe-jafe mu ne leen sëñ bi def ne wax fir li man banaw binaa aha rafi wax fir li man amanuhum bii jami balaa tabax yee mën a yëkkatiku da ngay leen di tabax da ngay tabax xel yi tabax leen bañ dëgër ndax yaa mahsara subaa bi in xiftum xajal fa xaddimoo taxalu man amal bala nga koy man da ngay def loolu mu ne leen nag bu ñaari yooyu amee te mooy almarjeex bi mooy delluwaay bi te mooy tabax xel yi muy ñaari point yooyu bu amee ba noppi léegi lenn lañ ciy teg te mooy ay naful xaama te mooy intérêt général léegi nag dañ ciy def naful xaama te mooy intérêt général bi mooy sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li qawmi waaye wa an akuna xaadiman fi daw mi gis nga sëriñ bi maanaam bi muy waxul boppam waxul ramu boppam waxul ramu doomam waxul ramu ay soxnaam waxul ramu ndayam ak baayam déedéet maanaam ramu xeet wi la wax maanaam sama dem gii li ma ci jublu pour ramu xeet wi buddil leen seenu gétt ca safara kon sëriñ bi deful intérêt commun maanaam intérêt boo xam ne intérêt boppam képp la bi muy dem intérêt général la ko tax a yóbbu kon borom daaru ne leen troisième point bi nañ fexe ba mu nekk intérêt général te mooy lii ñuy defar nag buñ ko tabax ngir suñuy doom waaye dañ koy tabax ngir jullit ñépp bu nu noppee nu am dëgguwaay bu dëgër bu nu noppee nu ñu def ko intérêt général mooy ñu jotal ko nag kenn ku ci nekk gox ba nga nekk fa di woo say bokk di woo say xarit di woo say doom ngir mën leen a defar di woo bindeef yépp ngir mën leen a defar quatrième point bi mooy a tamkiin te mooy tamkiin mooy lan mooy transfert compétence léegi mooy li nga yor nag nga jox ko ñeneen maanaam lii nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa bàyyee nu bañ koo téye rek di ko damoo nan sëñ bi jox na ma nangam sëñ bi jox na ma nangam waaye déedéet da ngay fexe ba li ñu sëñ bi jox ñu jox ko ñeneen ñi ci des maanaam produit bi nañ fexe ba tasaare ko ba ñëpp jot ci su ko defee nag buñ fexee ba tasaare ko ba ñëpp jot ko nag léegi su ko defee kenn ku ci nekk boo ci jotee da nga ko xemmem te da nga ko bëgg te transfert compétence boobu gis nga ko mooy li borom daaru def ak sëñ Mañaaw dem ca moom ne ko Sëñ Tuubaa laa bëggoon nga seeti ko ndax sama xarita te mel na nii nit ku baax la melal ko ba sëñ Mañaaw xemmem ko ba dem ca Sëriñ Tuubaa ba mu demee ci moom waxtaan ak moom it mu mujj jox ko boppam kon loolu mooy transfert compétence te mooy lii sëñ Abdou Samad di def mooy tey tijji ab rajo tijji information tijji WhatsApp tijji groupe lu ne mu tijji ko ngir compétence yi nga xamante ne moom la amee ci sëñ Souhaïbou amee ko ci Sëriñ Tuubaa amee ko ci yoonu murit compétence boobu mën koo jox nit ñi ngir nit ñi di ko jariñoo kon loolu mooy li sëñ Abdou Samad def tey mën ñoo jël ñuy waxtaane borom daaru ngir li fi nekk nu mën koo waxtaane ñëpp di ko mën di ko dégg kon loolu mooy quatrième point bi cinquième point bi nga xam ne ci lay tëjee mooy kon léegi nag leadership te mooy marketing mooy nag léegi nga fexe ba bil hilmi wal maali yubna naasa mulkuhum wala yubna mulkuhum bi tajaxuli wal ixlaali maanaam nag ñu fexe ba nit ñi nag léegi ñu fexe ba bu ñu ko defee ba pare nag ñu xemmemloo gi ñu leen koy xemmemloo ak won gi ñu leen di ko won nag ñu bañ koo teg ci genn gu réer te teg ko ci xam-xam bu leer nañ mooy ni maam Cerno Birahim doon doxe sëñ Tuubaa kat mooy sama sëriñ ci moom laa jébbalu waaye du ma wàcc sariha ak xaqiqa maam Cerno Birahim la mu waxoon du ma wàcc sariha ak xaqiqa
nga xam ne lu yoon wi mën di gudd ak lu mën di sori dara ci ak ndaanu duma ko ci dugal duma weesu sariha ak xaqiqa ndax sëñ Tuubaa ci sariha ak xaqiqa la ma yare woon nga xam ne dëkkam ba ak meloom ba ak alalam ja ak dooleem ja ku ci man di nekk ci sariha boobu ngay tënku te doo ko génn ba mukk boo ko daree tënku rek mu tinkarti la kon kenn ku ci nekk gis na ne juróomi ponk yi nga xam ne moom la maam Thierno Birahim tëraloon juróomi ponk yi man dama yaakaar ne Sëriñ Abdou Samad bu nu ko jàngatee nun ñëpp juróomi ponk yi mooy yoonu murit te mooy almarji di delluwaay di wéeruwaay te mooy tabax xel yi fexe ba xel yi di nàcc bu ko defee bala ñuy tabaxi jumaa yu rafet bala ñuy tabax ay jàkka yu rafet nañ tabax xel yi nit ñi ba nit ñi ci seen bopp ñooy dem tabaxi jumaa buñ tabaxi jumaa ñooy nekkal yàlla ci jumaa yi ndax bari na ci jumaa yoo xam ne kenn du ci nekk da ngay julli jumaa yi benn sàppe du ci fees kon loolu li ko waral mooy dañoo tabaxul guloon xel yi ba mu dëgër kon almarji dafay am tabax xel yi am bu noppee intérêt général am mu te mooy anaful xaama te bu noppee léegi tamkiin am te mooy déplication mooy fexe ba yaatal ko bu noppee liberté door a am te mooy leadership kenn ku ci nekk ñu mën koo jël doxin wi jox ko ñeneen ba ñeneen mën koo jariñoo kon juróomi ponk yi nga xam ne moom la maam Thierno Birahim waxoon yaakaar naa su fekkoonte ne tënku woon nañ ci juróomi point yooyu kenn ku ci nekk ci ñun dana mën a xam fi muy jaar nga gis ne kon loolu moo ko mayoon sëriñ bi mu ci jëfee ba sëriñ bi agsi ba sëriñ bi ñibbisi jóge ci géej gi jóge ci tukki bi ñibbisi loolu moo mayoon sëriñ bi ngir mu mën a jaar ci dëkk yi mu doon jaar ndax gis nga sëriñ bi mu wàccee Ndar lu ko mën a tax tey mu mën a jaar kër sëriñ Cheikh Thioro Saxiiru Louga àllarba jëm fa jaare ak alxames ak ajjuma def fa alxames ak ajjuma ngir fekk na fa koo xamante ne ma ngay taxawaay bi nga xamante ne moom la sëñ Tuubaa demee woon ci géej gi maanaam la ñu bañe woon sëñ Tuubaa ba génne ko ci géej gi maam Thierno Birahim fexe na ba mu taxaw kër sëñ Cheikh Thioro bañ ko fay jëfandikoo boobu sëñ bi dikkee man faa jaar fekk lam fi bàyyi woon nekk fa dara du ci yàqu ba mu jógee kër sëñ Cheikh Thioro mu jaar Ciise kër sëñ Jule Ciise xam nga moom fa benn bis la fa fanaan moom it kër sëñ Jule Ciise ba mu fa àggee sëriñ bi daf fa fekk li nga xamante ne moom la fi bàyyee woon ak maam Thierno Birahim ñu koy doxal kër sëñ Jule Ciise mu jógee fa ñëw Sànnoosi xam nga fa la jeexale weeru koor gi yëpp waaye bi mu fa dikkee daa fekk waa Sànnoosi di taxaw na mu doon taxawe bi nga xamante ne bi muy jógee ci fii noonu la fi bàyyi mu jóge fa ñëw kër sëñ Galaay Jaw ci ñetti fani koor yi gis nga ko jóge fa fanaan si kër sëñ Masamba Baabu kër As Baraama jamono yooyu la As Baraama faatu gis nga ba mu fa jógee ñëw Mbàkke Kajoor door faa yendu fanaan fa dem kër sëriñ Masamba Xari Jóob door a ñëw ñaxal ci sëñ Matar Mariama Silla door a ñëw kër sëñ Tumbuleen Silla door faa jógee ñëw kër sëñ Ma Ñaaw jóge fa dem kër sëñ Ma Ndumbe yendu fa ci sëñ Matar Samba door a dem Daaru Salaam ci maam Cheikh Anta waaye béréb yi yëpp bi mu fa demee dafa fekk li nga xamante ne moom la fi bàyyi bi muy dem moom la doon jàmbat li ko yàlla jagleeloon mooy maam Thierno Birahim mi ko yàlla jagleeloon nga xam ne maam Thierno Birahim moom mu la fi bàyyi woon bi muy dikk fekk na organiser nañ béréb yi yëpp ba béréb bu mu fa jaar bu nekk sëriñ bi dafay mel ne ma nga Tuubaa wala ma nga Daaru Salaam ndax fekk na la mu doon ragal yaakaar ne bu ko tubaab yi doon ragal yaakaar ne buñ ko yóbboo buñ accès dañuy fekk daara yëpp fay bi ñu accès dañoo fekk daara yëpp boy yëpp yaa ngi lool fu ne mbooloo mu bari nekk fa ñuy jaamu yàlla di liggéeyal yàlla ba kenn ku ci nekk gis nga ko lu mat fukki dëkk ak nangam yoo xamante ne dëkk bu ne ak dëkk yi sëriñ bi jaarut dëkk bu ne fexe nañ ba tànn fa jëwriñ joo xam ne mooy duplication boobu ñu doon wax te mooy yaatal gi fexe ba ñëpp jot ci waaye borom Daaru Muxti bi sëriñ bi demee ci géej gi bàyyiwul njaboot gi tasaaroo bàyyiwul daara yi tas bàyyiwul kër yi ràpp bàyyiwul xam-xam bi yàqu fexe na ba organiser leen ba nga xamante ne li sëriñ bi bëggoon bi mu dikkee fekk na fi daara yi yëpp fi la ko fekk kon jagley borom Daaru Muxti mooy loolu fekk na fi sëñ Cheikh Thioro noonu ñu ko waxee sëñ Jula Siise fekk Sànnoosi sëñ Galaay Jaw kër sëñ Samba Baabu Mbàkke Kajoor kër sëñ Samba Xari Jóob sëñ Matar Mareema sëñ Cumbuleen sëñ Ma Ñaaw Silla kër sëñ Ma Ndumbe sëñ Matar Samba Daaru Salaam maam Cheikh Anta
ak yeneen béréb yu baree bari yoo xamante ne fekk na kon maam Thierno juróomi point yooyu ci la tënke woon yoon wi ba nga xamante ne bi mu agsee fekk na li mu ci bëggoon lépp mu amee ni mu ko bëggee. waaye bokk na ci li ci gën a yéeme it gis nga lettre boobu nga xamante ne moom la ko Serigne Touba bindoon muy lettre bu yéeme boo xamante ne damay wax ne doy na yoon wépp buñ ko téye woon ñëpp mën nañ cee bokk jariñu. lettre bi mu tënki woon a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim min abdillahi taala xadimil mustafa sallallahu alayhi wa sallama muhammad ibni alhabibi alqaniyi billahi taala an kulli rabbin wa kulli tabibin ila aqihi allazi lam yuxaalifni fi siqarihi wala fi kibarihi ibrahima ibnu walidi muhammadin salaamun yuraqihi wa man mahahu min almuridina wa taxiyatun tusaffi sadrahu wa tuyassiru amruhu faqad wasalat ilayna alhaddiyatu fa ajabtuka bi xurufi qawlihi taala wa ansiri nnaasa raajiyan min allahi tabaraka wa taala an takuna haadihi al abyatu min nuurillahi taala allasi la yutfihu abadan inna rabbi la samihu duaayi. mbokk yi lettre bi Sëñ Tuubaa ko bindoon borom Daaru Muxti di ko wax ne ko li ci tënk li ñu ci soxal ci lettre bi dëgg mooy bi mu ko adressé lettre bi ak ñi mu ko adressé ak ñi mu ko bindee ba pare li ñu ci soxal dëgg mooy wa ansiri naasa ji nga xamante ne moom lañ waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Sëñ Tuubaa wax ko borom Daaru Muxti ne ko waaral nit ñi waar leen delloo leen ci suñu borom. waaye la koy may nag ngir nga mën a delloo leen ci seen borom mooy nii ngay mel jikko yii noonu ngay mel te moom laa bëgg ku di ab murit mel ni ndax maam Thierno la ko adressé woon waaye sëriñ bi dafa bëggoon ku di ab murit mel ni te mooy lan mooy kenn ku ci nekk nga tënku ci bàyyi tere yi bàyyi njuumte yi sax ci xam-xam te di ko jëfe ànd ak i teggin yu mat laabiral sa xol laabiral say cër defar saw yaram defar sa lépp toroxlul sa bopp ba nga xamante ne nit ñëpp da nga leen mën a jariñ daal ne ko nag ci biir lettre ba képp ku mat a xamal na nga ko xamal képp ku mat a xamal tem nangu na nga ko xamal. kon loolu rek doyoon na tey bu ñu defoon ab atte ci maam Thierno Birahim man damay wax sax lu bari ci ne sëriñ bi léeg-léeg sëriñ bi kenn mënut ne ko tegg fenn ndax sëriñ bi moo nekk ci kanam moo nekk ci lépp. waaye ndax nu mën a xam Serigne Touba dëgg ndax dañ naan dan na ci moom rek ni ko nit ñi waxee léegi maanaam slogan bi nit ñi génne wéetal Serigne bi kennal Serigne bi nangam ak nangam ndax loolu dana tax nu mën a xam Serigne Touba man gëwma ko du lu ma gëm li ma gëm mooy Serigne Touba jagleel gii ko yàlla jagleel maam Thierno Birahim Serigne Touba joxe exemple ci maam Thierno Birahim ne jël leen exemple ci moom jël leen royukaay ci moom. man damay yaakaar ne bu ñu jëloon maam Thierno Birahim te jàngal ko nit ñi doxalin bi mu doon doxali nga xam ne amul dara ci ndaanu topp Sëñ Tuubaa gëm ko wóolu ko ku di taalube mu gën laa doonu taalube ba pare yaru ne cocc tege ci sariha ak xaqiiqa buñ ci tegoon yoon wépp kon tey jafe-jafe yi ñu am yëpp duñ ko am buñ ci tegoon nit ñëpp jafe-jafe yi duñu ko am waaye sëriñ bi neexut a jàng te sëriñ bi neexut a xam danaa dégg sëriñ Abdou Samad di ko wax ci ay jotaayam lu bari sëriñ bi neexut a xam bokk yi sëriñ bi naqari xam gu mu naqari woon a xam moo taxoon mu jëloon maam Thierno Birahim ne jël leen ci kii exemple jël leen ci kii royukaay su ngeen ko defee rek da ngeen ma xam man yaakaar naa tey bu nu jàngoon maam Thierno ba xam ko rek danañ xam Sëñ Tuubaa kon leetaram boobu ak ndénkaaneem yooyu bu nu ko jëloon te mooy wasiyatun tukassirul xataaya li kulli man yajtanibul xataaya usiika bil xilmi wa bil wasiyatun tukassirul xataaya li kulli man yajtanibul xataaya أوصيك بالعلم وبالأهمال مع التعدب على الكمال نصف فؤادك عن الأدران تكن مخدما على الأقران سل لإخوانك للنصيحة تنجو من البخداء والفدية رمي التواضع لكل مسلم تنجو بلا تردد من سلم إذا أتاك عضدي كتابي فكرم الكتاب بالمتاب لين لسانك وقلبك معا للمؤمنين خير تجمعا ناديتك اليوم بإبراهيم علم فتى ينفه تفهيم أوصيك بالصبر وبالإخلاص لوجه من لي جاد بالخلاص
salaamun sil jalaali wal ikraami ala nabii darajatil kiraami. mu mel ni tey bu fekkonte ne jëloon nañu dénkaane bii kenn ku ci nekk ci ñun jëfandikoo ko yaakaar naa li nu bëgg lépp dana yomb te ni ko sëriñ bi bëgg yépp danañ ko amee noonu. kon mu mel ni tey lii mooy yoon wi, lii mooy dénkaane sëriñ bi nga xamante ne suñu ko wàccul ñun ñëpp kenn ku ci nekk ci ñun jël ko li sëriñ bi bëgg ci ñun lépp danañu ko am te duñu ca sonn ndax gis nga sëriñ bi mat gi nga xamante ne ci mat googu la yar maam Thierno Birahim ba li maam Thierno Birahim bëgg lépp mu man ko koo defal, man ko ko sàmm, man ko ko waxal. moo tax kenn ku nekk ci ñun yaakaar naa sëriñ Moustapha bu nu jëlee maam Thierno Birahim def ko muy sunu exemple ci sëriñ Touba, noonu ko sëriñ Touba digle li nu bëgg lépp dis na ko am te yoon wi kenn dootu ci am jafe-jafe. muy la nga xamante ne moom la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha waxoon: fala saala lil aajaati maawan wa maljaan wala saala bil maamuli fi rabbihi yuhti wa yursidu li taqwa lil muridi wa lil huda wa lil hilmi wal irfani wa darsi wal qaddi wa kam aksaba al irfana man kaana qabluhu ala sulmatil jahli aswaa'u fil qabdi. loolu ko sëñ Mouhamadul Moustapha waxoon ci xasidam gu tedd ga nga xamante ne moom la tàmbalee woon: salaamun ala daaril ataahi min al mu'ti ata an jasilan ma siwaahu lahu yu'ti ala seyxi ibrahimu aska tahiyatin min allahi wa ridwani maha bila suqti fasuruka masrutun bihi al ahdu wal wafa wa man faatuhu al masrutu lam yaxti bi sharti. kon kenn ku ci nekk ci ñun bu ñu jàngataatee borom daarul ni nga xamante ne noonu la ko mag ñëpp xamee woon, kon jamono ji Serigne Abdou Samad andi lu mel nii, Serigne Abdou Samad dañuy yaakaar ne lii day aw yoon la woo xamante ne bu nu ci tegee te jàngataat maam Thierno Birahim gis na ko mën a jële ci lu baree bari. xam nga boo seetee la ko Serigne Baara seeree loon, Cheikh Mamadou Lamine Baara lu mu waxoon: taalaahi lawlaa nulfa sawi adabin walam nakun nafusul qur'ana fi siqari yaa hammu yaa seyxu ibrahima misluka fii jamhil fadaili laa yulfa min al basari. giñ naa ci sunu borom ne budul woon ak yawa ci ak ndaw duñu mokkal alquran, te giñ naa ne budul woon ak yawa yow mii nga xamante ne yaay sunu baay budul woon ak yawa ay ngëneel ak i tedd nga duñu ci am dara. loolu Serigne Bara moo ko waxoon Serigne Touba. ngir lan ngir sonal gum leen sonaloon ak yar bum leen doon yar ak sonne gum doon sonne goo xam ne li ko Serigne Touba batale woon mooy yaatal googu moom la ko jëlee ndax doy na sëkk rek bokk yi ci kii nu njëkk a tudd ay woyam léegi muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha. kan moo waajal Cheikh Mouhamadoul Moustapha? Cheikh Moustapha lu ëpp ci njàngam ab yaram yépp maam Thierno Birahim ko defal. daanaka kenn defalu ko dara dul maam Thierno Birahim, ndax booba sëriñ borom Daarul Muxti ci boppam xamoon na responsabilité yi nga xamante ne moom la Cheikh Mouhamadoul Moustapha di gàddu boo léegi. moo tax gis nga ni mu jëfandikoo woon ak Serigne Touba bi fi Serigne Touba di nekk, kenn ku ci ne gis na lu mas a indi ci kër gi mësta indi ci kër Serigne Touba luñ naan acam. ndax borom daaru xamoon na ëllëg même bu fi Serigne Touba jógee lan moo war a nekk ci yoon wi, lan moo war a taxaw. moo tax gis nga ñaaram ñi njëkk a taxaw, gis nga ñaari doom yi njëkk a taxaw muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil. mat gi nekk ci ñoom, diine ji nekk ci ñoom, l'islam ji nekk ci ñoom, ñu mën a téye seeni rakk, mën a téye taalibe yi. xam nga Cheikh Mouhamadoul Moustapha damay wax toujours ne ci ñi gën a metti ak xilaafa ci la bokk. ndax way juróom dafa dem Serigne Touba, te Serigne Touba booba nit ñi dem nañ ba àgg foo xamante ne kenn séentoo wóotootu ko li ñuy gëm yàlla booba remplace yu Serigne Touba moom yaakaar nañ ne mën a tuta am ci kaw suuf. waaye ndekete borom daaru booba waajal na yépp ba xam na ne Serigne bi bu fi jógee dara du yàqu. waaye booba muy lu diis, mu war a jiite ay baayam, war a jiite ay nijaayam, war a jiite ay rakkam, war a jiite ay magi taalibe yoo xam ne dañoo fees dell ak Serigne Touba ba dara xajatu ci seen xol. waaye na ko maam Thierno yare
fexe na ba mën a moraliser fexe na ba mën a waxtaan fexe na ba mën a masla ba li nga xamante ne moom la ko sëriñ bi yare dana mën a not ñëpp ba delloo si leen ba tënkaat leen ci génn buum yoon wi di dem te dara du yàqu. loolu rolu kan la bokk yi rolu ki nga xamante ne moom la yàlla jagleeloon Serigne Touba te mooy maam Thierno Birahim ab rolam la boo xam ne moom la suyee fexe ba def ci Cheikh Moustapha loo xam ne bu fi Serigne Touba jógee dana mën a jëflante ak maam Thierno Birahim mën a jëflante maam Cheikh Anta mën a jëflante ak sëñ Massamba mën a jëflante ak sëñ Mbacke Bousso mën a jëflante ak sëñ Dame Abdourahmane mën a jëflante ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mën a jëflante ak mag ñëpp te dara du yàqu te gis nga Cheikh Moustapha bi mu fi nekkee dara yàquwul fexe na ba tënk ñëpp boole leen tey bokk yi loolu noonu buñ ko fàttalikoo ca lañ doon wax ca Mbàkke Bari ji muy dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Cerno bu fa baay Cerno nekkul woon koo xam ne moo waroon a mën a yar sëñ Muudu Mustafaa mi tey ba melokaan wi mu mel bi sëñ Tuubaa génnee melokaan wi sëñ Muudu Mustafaa man koo mel ba mën a not ñëpp man leen a boolewaat ci yoon wi tey bu amul woon ku tege woon ca kanam mënoon a teg ci sëñ Mustafaa loolu tey nëga di lan mooy am kon mbokk yi histoire yi nañu koy wax ni muy demee dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Cerno kon looloo tax bi nga xamante ne looloo tax sëñ Mouhamadou Lamine Baara wax ko waxam ju tedd jooje waaye sëñ mat jëw faxa dégg nga seereel yam ko seereeloon daarun uddifa ila al mu'ti ka jannati fil ardi wa tuuli wa naamai wa naati daarun isa nasalat ahlul ilahi biha naaloo munaahum wa naaloo baxdal minaati nga gis ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nii la xame woon borom Daaru Mooti nii la ko ci kër ba ci sëriñ Ibrahima Diop almasari yi dégg nga waxam juree jëm ko waxee aminu cheikh ahmadu murtadaahu xalifatuhu almuqassasu bilbisaati mu ne fa kam min jahilin ahtaau ilman wa dalilin haddaahu ila siraati fa fi muxti badawta ka samsi daxwin wa fi tuuba saxarta ka baddiwi daati man saara seyxi ibra faati yara min almakarimi ma la fi lbiladi yura iqwaanu seyxi xadimi almustafa kubara lakinahu bittifaaxi akbarul kubara mu ne bari na gis nga Cheikh Ibrahima Diop Masir yi la mu ko waxoon ne ko bari waa na nit koo xam ne bu ma saan réer ci xam-xam bu ma saan réer boo dikkee maam Cerno gindi ko jubbanti ko jox ko xam-xam ba mu doy sëkk doonoon nit ko tabe koo xam ne looy wut rek boo dikkee da nga ko am bu dee kuy wut xam-xam bu dikkee dana ko jox ba mu fees del bu dee kuy wut alal bu dikkee dana ko jox ba mu fees del waaye bu dee ku réere bu dikkee dana ko gindi ba mu mel ni ab jant wala mu mel ni aw weer maam Cerno daal mooy nit koo xamante ne boo doon wër ci adduna doo gis mukk nit ku ni mel Cheikh Mouhamadoul Fadil ataytu ila al mihtai fi daarihi al mu'ti yuskiya sakwal qabdi minni bil bast hamidul xisaali saabitul jaxsi ammatin xalifa nada fi haaliyal qasbi wal qaxti Cheikh Mouhamadoul Fadil waxam ju rëy jooju nga xam ne moom la ko waxoon nga gis ne kon su fekkonte ne tey dañuy jàngat borom daarul muxti rek ci li ñu doon wax léegi ci juróomi point yooyu nga xamante ne ci la tënke woon yoon wi te Serigne Abdou Samad mii di ci góorgóorlu yàlla na ko ci suñu borom dimbale ba mu àggale ko ni mu ko bëggee xam naa sax daanaka yaakaar naa ñi ngi ci catul waxtaan wi fi mu toll nii su ko defee rek li ci des xam naa ne du bari su ko defee ñu mën koo tënk ci ay point yu néew rek man cee mën a su ko defee door a mën a tàggoo xam naa li ci des ci waxtaan bi rek seere yooyu ñu ci doon wax rek te Serigne Fallou waxoon ko léegi gis nga Serigne Mamar Sey ni braasu njàmbur naan wala ñi braasu njàmbur moom itam waxam yu rëy yooyu nga xamee moom la daan wax maam Thierno Birahim ci ay seere huwa seyxu ma fi l xalqi bil hilmi wa tuqa nasiran lahu faaxal xalaiqi bil basi xalimun adibun su wafain bi simmatin wasaada bihi l aqrana man kaana fi tifli muskaana fi tifli ayibra lasi ma saala li naasi faratun walaw laahu daama naasi fi lfaxri waljaali wa daaruka daaru lxilmi waddiini wattuqaa wa baytuka baytu lmajdi wa suxdi walfadli tujaddidu ma li seyxi muskaana xaa'iban wa muskaana fi ayadi rijaali sawi sufli سمى خليل الله سمي خليل الله نجل محمد
mawaahibuhu fi nnaasi kalbahri walwabli tasakkartu manaanan wa guynguraa fil bukaa wa damhi li tashkaari tilka ala sayli aya saahin waskur fetto berkejji wa kuul wa haasihi bu aydu seyxi fi sayri bi nafli laqad warisal ajdaada qabla mujahidan hawa nafsi wa saytaana wal kullu fil kabli nga gis melokaana mu metti woowu ndax kenn ku ci nekk xam na ne bokk yi jagleel yi ko ci suñu borom jagleeloon waaye gis nga yar bi ko sëriñ bi yaroon ba lu mbir rëy borom daaru mën na ko supporter lu mbir diis borom daaru mën na ko supporter ndax yar bu mu ko yaroon waaye gis nga yar boobu mu ko yaroon it mu yar ci taalibe yi moo ñëw ci sëñ Modou Moussa moo ñëw ci sëñ Mouhamadou Fadil ba kenn ku ci nekk bi mu nekkee xalifa mën a yar muridi ba li mu bëgg lépp mu teg leen ci te teg gim leen ciy teg kenn ku ci nekk ci ñun dana mën a jaar ci yoon woo xamante ne dana mën a not ñëpp ba loolu mooy li fi wàll si ci mbooleem xilaafa bu fi nekk tey gis nga ko ni muy mën a giidee nit ñëpp ni muy mën a teg nit ñëpp ci yoon kon loolu mooy jagleel gi nga xamante ne moom la sëñ Touba moom la yàlla jagleeloon sëriñ Touba te mooy joxoon ko borom Daarul Mooti bu ko joxee borom Daarul Mooti man koo joxe te mooy duplication boobu ñu doon waxoon ci juróomi ponkeel ba nga xamante ne dana ko mën a yaatal ci ñëpp ba kenn ku ci nekk jot ci ba tey nëga ni yoon wi li muy dunde lépp mooy fondement bu dëgër la am mooy sëñ Touba da ko fondé woon fondé bu dëgër jël maam Thierno Birahim def ko keno yi jël maam Thierno Birahim def ko fondement bi su ko defee fondement bi dëgër ba nga xam ne ku ñëwati da ngay tege ci fondement boobee te doo ci jóge muy liggéey bu barkeel boo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñun foo ko jàngate rek da nga ko gis ndax foo tourné yoonu murit foo ci tourné da nga gis maam Thierno Birahim nekk ci sa kanam nekk ci sa ginnaaw yar taalibe yi yar murit yi ba kenn ku ci nekk sëriñ bi mu ñibbisee la mu ko wax rek doy na sëkk keroog ba mu agsee te woolu ko ca sëriñ Issa wax sëriñ Issa mu dem wooyi ko mu fekk ko Ndar bi mu agsee nee nañ sëriñ bi keroog la ñu gis loo xam ne mësi su koo gis ci sëriñ bi ndax bi maam Thierno Birahim agsee nee nañ sëriñ bi dar na ko ci kawam ñu tafaloo goo xam ne daa mel ni sax mujj na mëni suta xàmmee seen ñaari jëmm yi ñoom ñaar léeg-léeg ñu gis seen kanam yi leer naññi mu mel ni dañuy ree waaye léeg-léeg ñu gis seen kanam yi ñagas mu mel ni dañuy jooy maam Thierno nettali ko li fi sëriñ bi bàyyi woon lépp ak la mu ca def ak na mu ca taxawee ba mu noppee lu ko sëriñ bi wax Thierno xat woo faa Thierno de matale na daal ne ko lii de yaakaar naa ne su ma demoon nga toog fi ndax danaa ko man ni nga ko mane nee nañ maam Thierno Birahim ree xam ne dana ko man waaye mu reetaan kenn ku ci nekk gis ne la ko sëriñ Touba dénkoon lépp matale na ko mooy jàngal na nit ñi yar na leen tarbiya na leen teg na leen ci ak njub teg na leen ci sariya teg na leen ci siraatul mustaqima teg na leen ci diine ak sariya ba bi sëriñ bi dikkee loolu la fa fekk àll bi yaatu mu gor tool yi gor àll bi di liggéey di jaamu yàlla di def li nga xamante ne moom la ko yàlla sant te mosu ko wàcc benn yoon ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee ngërëm yoo xam ne it ngërëm yooyu kenn mënatu koo bind kenn mënatu koo wone wax nañ ko ba tàyyi ay leetar la yu baree bari am na ci yoo xam ne sax kenn du ko wone am na ci loo xam ne sax kenn du ko wone ci ngërëm lu ko sëñ Touba ngërëm wan gum ko wone def gum ko def ci boppam ba wone ne Thierno mii day maay Thierno te Thiernoy man loolu rek doy na sëkk Ibrahima lesi lam yu xaalif nii laa fi siqarihi wala fi kibarihi waaye Ibrahima lesi lam yu faarix nii laa fi siqarihi wala fi kibarihi gis nga jàngkati arab yi ci bari sax dama leen di wax ne leen lam yu xaalif nii xëy na man nis na koo tafsir man nis na koo tekki ba mu xaw a gën a yomb waaye lam yu faarix nii yombut lam yu faarix nii bu ko sëriñ bi waxee te sëriñ bi nekkoon ci géej gi lu mat juróom-ñaari at ak nangam nekk fi Thiéyène nekk fi Mauritanie nekk fi Njaaréem résidence surveillée te béréb yooyu ba mu fay nekk fu maam Thierno am na ci béréb yoo xam ne maam Thierno da daan dem di ñëw kon bu sëriñ bi ne lam yu faarix nii laa fi saqari wala fi kibari yi ci la ñuy door a mën a comprendre ci la ñuy door a mën a dégg lettre sëriñ bi mooy ba mu waxoon Ibrahima abdudiyal ayman loolu mooy firim Ibrahima abdudiyal ayman mooy Thierno mooy sama mbaggum ndeyjoor nag ak borom mënuñoo tàggalikoo kon Thierno ak Serigne Touba mësuñoo tàggalikoo maam Thierno ni nu ko waxee ngir tëj sunu waxtaan
maam Thierno du ab taalube bu ñuy limaale ne maam Thierno taalube sàngam maam Thierno du ab seex bu ñuy limaale ci ne maam Thierno seex sàngam wala seex sàngam wala seex sàngam déedéet maam Thierno fenn rek nga koy classé te doo juum muy maam Thierno ci mission Serigne Touba ci la bokk. yàllaa ko ca boole juddul ko ca boole ko ca def ko ca biir mission ba mu am ab liggéey bu mu ci liggéeyee ni nga xamante ne noonu la suñu borom binde jëmmi doomu aadama defal ko loxoom di jor defal ko loxoom càmmooñ defal ko tànkum di jor defal ko tànkum càmmooñ defal ko bopp defal ko ay nopp defal ko ay cër maam Thierno ab cër la ci Serigne Touba boo xamante ne foofu rek la ko nit mën a classé mën ko faa dégg. kon noo ngi jéggulu bu baax di tuub te xam ne lépp lu manqué ci waxtaan wi ci ñunun la waaye du ci ñi ñu yónni woon du ci ñi ñu yabaloon lépp lu ci dëngit ci ñun la waaye du ci ñi ñu yabaloon képp koo xamante ne it waxtaan wi am na dara lu la ci laal wala lu la ci lor noo ngi la koy jéggulu bu baax a baax te xam ne jubluwuñu ko ci woon li ñu jublu rek mooy nit ñi xam Serigne Touba nit ñi mën a jëfandikoo Serigne Touba nit ñi mën a xam ne Serigne Touba fii la toll ñu xam ne Serigne Touba fii lañ koy jëfe fii lañ koy toll su ko defee kenn ku nekk man caa jaar goo xamante ne bu ëllëgit ci biir doo am ay coono doo am ay jafe-jafe ni ki nga xamante ne noonu la ko maam Thierno Birahim jafe woon mooy Serigne Touba jaraloon ko lépp nag kon Serigne Abdou Samad ñu ngi lay nuyu te di la delloo njukkal di la wax ne la man de gis naa ci yow ab cër boo xamante ne lu maam Thierno lu ko Serigne Touba jaraloon rek dafa mel ni Serigne Touba jaraloon la ko dafa mel ni Serigne Touba jaral na la ko ndax kenn ku ci nekk ci ñun ndax gisagun nañ ku jaayante sa ndey sa doom ngir doomi Serigne Touba mbokk yi maam Thierno ba muy jaayante ak ay njabootam ak Serigne Touba boobu du woon Serigne Touba de waxut woon su dara naratee xew ci Serigne Touba nañ buñ ma na doon man wala Fati Issa wala sëñ mu daaw Balla mi ma jur déedéet doomi Serigne Touba la woon booba loolu it nit ñi dañ koy nettali waaye xese bu jar di nettali lu jar a bàyyi xel Serigne Touba jaraloon na ko ba Serigne Touba même doomi Serigne Touba yi ñoo ko gën a doon boppam maam Thierno même doomi Serigne Touba yi ñoo ko gën a doon boppam keroog ba doomi Serigne Touba yi amee jafe-jafe ci guy ngura tàmbali di feebar tàmbali di jàmbat lu mu wax bu ci kenn naree laaxan wala kenn nar cee def dara na doon man wala Fati Issa wala mu daaw Balla kon doomi Serigne Touba yi la jaayaloon kuy jaayante doomi Serigne Touba yi nag jëmmi Serigne Touba ji taxul ñuy wax kon bokk yi nanu delloo Serigne Touba njukkal nanu delloo yoonu njukkal nanu jàngaat yoon wi te gën koo xam bu baax a baax te bàyyi parloo bi bàyyi wax yi nga xamante ne wax yi duñu yóbbu fenn Serigne Touba luñ ciy wax manis na koo teg ci xam-xam manis na koo teg ci bind ndax Thierno mii nuy waxtaane tey maam Thierno mii nuy waxtaane tey kenn du ne la lu maam Thierno nee na nangam da nga naan Serigne Touba nee na nangam wala magi Serigne Touba yi nee nañ nangam waaye maam Thierno nee na nangam doo ko dégg amul benn baatin bu ko Serigne Touba déy wala mu wax ko mu toog waxtaane ko amul benn baatin wala benn lu ko Serigne Touba déy mu toog waxtaane ko amul lu ko Serigne Touba mës a déy ci baatin ñu néew a ko xam xanaa muy ab lettre boo xam ne Serigne Touba da ko bindoon mu bàyyi fi ay njabootam jot ci wala mu waxtaane woon ko ak mag moo xamante ne mag la mu ngi ko doon waxtaane ngir am lu mu ko ci doon yee waaye lu loolu maam Thierno du ko génne mukk kon jamono ji bu ñu demee ba agsi fi toll ci internet toll ci béréb yoo xam ne béréb yi wax la Serigne Touba li mu def leer nañ ñi tañ mën koo représenté fu ne tañ mën koo bind fu ne tañ mën koo ware fu ne nañ ko bind wax ko te joxe ko te muy lu leer nañ te bàyyi ndaanu gi ak waxe yi ñu koy waxe yoo xamante ne wax yi ñuy wax du doon loo xamante ne lu nit di mën a nettali lay doon kon ñoo ngi sant bu baax Serigne Abdou Samad di ko gërëm bu baax di ñaan yàlla mu mottalil ñu suñu yéene te mottalil ko Serigne Abdou Samad ba lii mu bëgg yàlla jàppale ko ci sàmm ko aar ko te àggaleel ko yéenam yépp ci barkeb Serigne Touba mi nga xamante ne moo tax mu doon def lii maam Thierno daal lii lañ ci jukki woon ci ak jagleel gu ko Serigne Touba jagleeloon su ko defee bu ñu demee ci yeneen waxtaan nag am na ci yeneen yoo xamante ne moom yeneen waxtaan lay doon suñ ci àggee dis na ko mën a waxtaane waaye ginnaaw thème bi moo doon jagleel yi suñu borom jagleele Serigne Touba te jagleele ko ci magam ñi nga xam ne moom la doon àndeel kon maam Thierno moom fii la ko Serigne bi jagleeloon Serigne Touba jël ko jox ko ci ak ndawam ak ci magam mësu koo génn mu yar ko ba lu Serigne Touba bëggoon mu àggaleel ko lépp ndax gis nga même li Serigne Touba bëggoon lépp
borom daaru àggaleel na ko defal na ko te tegal na ko ci diine ak sariya ba ku ne mën na koo jariñoo kon ñi ngi ñaan yàlla dégg ak topp te sunu borom defal ñu ci ak njub defal ñu ci lu kawe sunu njort sàmmal nu sunu mag ñi sàmmal ñu sunu sëriñ si sàmmal nu sunu yoon wi nga xam ne moom la ñu sëriñ Tuubaa tegal te duñ ko jënde leneen lu dul loolu di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.